loolu du ma si mën a focus comme xëy na information ay Sadio Mané joxe fekkee joxe na ko def na lu baax def na lu gën dégg naa gars yi di ko wax comme ni nga ko waxee nii mais xam nga tey bëgguma ñu ne 5 tonnes moo am information bu leer comprendre yaa ngi dégg bëgguma ñu joxe information bu leer boo xam ne 5 tonnes ci moo jëlee mais daal bu ko defee def na lu war xama te gars yi problème bu rutoon yegg si fii nii tey ñi ñu wax ne ay cadre lañ Guédiawaye lañ dëkk am nañu fi am ay bien am fi ay moyen war nañu jàppale même bu dul dara war nañu koo jàppale ci suuf ba du yegg si fii nii nattu nag suñ borom ku ne lay talan ndax mooy li ma la wax sànq borom fangaali li maa yurit moom lu ko neex lay dogal bu ko neexoon suba ni nga may jëlee interview ñu ne ma jaara faatu na damay ji liir exat rek xam ne faatu nga noonu rek lay demee yàlla lu ko neex lay dogal quoi comprendre waaw dina yeex dama lay expliquer rek war na yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ci dara comprendre waaw loolu la rib noonu rek la adduna moom natt mundu wees jaam quoi mais Sadio Mané bu ko defee def na lu rafet def na ko loo xam ne en tant que joolaa mbokkum joolaam def na ko loo xam ne ñu bari ñu war a jël ci moom exemple borom alal yi gis nga ñi yor duñu wër di wax ñi ne nga gis si site internet ñu nekk lamb yi di wax naan maa def lii maa tëgg naa lamb ju ne amuñu dërëm ay bor kese lañ fees dañu nappaate donc barke alxuraan yaa ak ñoom a yem ndax yow boo tëddee di nga nelaw yu doy di nga tranquillité jóge sa kër ñëw fii loola neex yor sant yàlla mais amul ñooñu noonu barke Serigne Bamba Mbacke ci peleñaa dong lañ nekk mais seen tool gis nañu lutteurs yi nga xamante ay VIP lañ leen woowee ku ci mel ne Eumeu Sène moo gis tey tribunal mais yeneen lutteurs yi nga xamante ne ku ci mel ne ñoom Modou Lo gisuñu leen tey lan moo waral loolu mbir Guédiawaye rek lañu gis mais am na ñeneen ñoo xam sax gisuñu leen waaw Eumeu Sène moom boo xoolee xam ne borom baax la li mu def la ko war a def ndax Lac de Guiers bu dul dara seq na ko ñëpp ku ci mel ni Gris Bordeaux mooy président en activité des lutteurs comprendre ñoom ñu ngi xaar seen présence xaar ñu génn seen somme jàppale sa waay ci affaire bi ñul def instant soxla nañ aide yi dëgg la bu yàggaloon waaye comme xas na am nañu génn xaalis jàppale gars yi nañu xool tey ak waa surtout waa CNG mbir muy dagg bëre ñu daggal la en séance dagg la lu ne te man gisaguma benn résultat buñ def tabax seen kër ba fa ñëw ñu napp la di xaañu te apporté luñ làmb tous lan mooy problème bi nañu dimbali ñun dañu soxla ci problème yu mel nii situation yu demee nii dañ ciy soxla waa CNG soxla ci tey ku ci mel ni ay ñoom Gris Bordeaux soxla ci ku ci mel ni Eumeu Sène Modou Lo na xëy na dafay nekkul moom xëy na waaye moom nit ku baax la mooy roi des arènes moom moo ñu porté drapeau roi des arènes ndax moom la fi yàlla teg maa ngi dégg sax Aziz Ndiaye def naan ay Balla Gaye de Tapha Tine dañuy def ay courant waaye loolu fan la ko teg Aziz Ndiaye nag dafa fas yéene fi mu ne nii nag daal di ne Tapha Tine ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye ku ci génn rek da lay def roi des arènes ñu defal la couronne daal lay defal cachet boo xam ne dañ lay fay chaque fin du mois ba ngay amaat beneen combat. waaw loolu tëgg ko fenn soxor dong la iñaan lu tax waaw iñaan la Modou Lo mooy roi des arènes ñun ñëpp xam nañ ko moom lañ nommé roi des arènes Balla Gaye 2 Tapha Tine bu ñu doon bëri kenn ko ne daan sa moroom fukki jëlit mënuñoo doon roi des arènes si yaa ngi dégg Balla Gaye 2 dañ koo daanaat ko mu ñëw Tapha Tine may ko sens bëree moom Tapha Tine dañ koo daanaat ko jël roi des arènes loolu la demee Balla Gaye 2 bi mu nekk roi des arènes dañ ko nangul mais lan mooy problème doomu parcelle nekk na roi des arènes nañ ko nangul Balla Gaye 2 mën na dem ba nekk roi des arènes loolu on sait jamais yàlla suñu borom moo fi nekk di ba fi sama risque ma tax nga doona kenn ko ne luy sa wërsëg mu ngi ci kaw asamaan da nga koy gëm rek sabablu ko wallaay lancé Balla Gaye 2 mën na nekk roi des arènes ci lu facile Tapha Tine mën na nekk roi des arènes mais comme que Modou Lo la fi yàlla teg buñ ci indi benn affaire bu négatif man de barke Mouhamadou Rasulullah loolu bu amee ñu def ñu roi des arènes man 5 tonnes ka dul defar sama siis defar sama mbaxana barke alxuraan woo leen fii nii ci géey professionnel yaa ngi dégg fii jaay fa ni may leen maay roi des arènes Guédiawaye yàlla ma safara jël addiya en fait dañuy arrière tuuti rek ci ginnaaw maanaam wax ji neex na gis nañ ni yaa ngi wax loo xamante ni mooy soxla nga ko tibbee mais dañuy arrière tuuti am ci benn lamb joo xam ne dañ ciy ñëw seconde si mooy diggante Lac de Guiers 2 ak Papa Sow Lac de Guiers 2 dafa daan Papa Sow jóg bàkk fëgg dëm ne man Guédiawaye laa bokk mu wax ko ñetti yoon loolu lan la parce que moo Guédiawaye bi laa bokk parce que am na lu ko metti ci diggante Guédiawaye ak jëmmam waaw mooy li waral baat boobu waaw mooy li ma wax sànq Guédiawaye dañuy dafa am ñoom fi mu toll nii problème bi ñoom Balla Gaye 2 mooy seen mbër quoi pour ma waxal ko pour wax ji leer quoi mooy seen mbër moom lañ favoriser moom lañ gëm moo nekk seule personne bu fi bëree ñu génnal ko dooleel ko mobiliser ko dañ ko gëm quoi mooy seen drapeau moom lañ def gaynde gi quoi léegi ñeneen ñi fi nekk nag seen dund dafay métti quoi dañuy sooxaale tey Balla Gaye 2 soo waxee ci moom lu négatif dañuy léegi gars yi saaga la dal ci sa kaw wax lu la naxari Balla Gaye 2 daal mooy borom Guédiawaye boobu yee dégg dëgg quoi mais xëy na dañoo war a yemale ñëpp xam ne ñëpp ay drapeau Guédiawaye la ñu porté ñun ñëpp drapeau Guédiawaye la ñu porté waaw léegi yooyu ma koy dund te xam nga beneen bi su daa bëri du yëg génne sax ñetti kaar Guédiawaye loolu du yoon te kenn gënu ko fi nekk mbër ay victoire la tegle daan na fi ku ne nekk fi champion roi des arènes rek la bëree la gud kuréelu roi des arènes rek la bëriwul mais bëri naa ku ne daan na Yékini ñaata mbër la fi daan 15 ans la toog daanul mu ñëw daan ko Guédiawaye la boo ko wéy c'est normal guy gi mi day bëri Ada Fass dan moo tax Guédiawaye waruñu man ko ñëw jàppale ko pour mu am ndam yooyu dañ koy xaar barke Serigne Touba te da nga koy xool barke alxuraan guy gi dafa am ay situation ci combat bi barke alxuraan billaahi wallaahi wa taxalaay da see jeexal takk amu da ci am problème moyen barke alxuraanu karim te bu ngeen jógee nag ci kaw nag ngeen di woote ne da ngeen a juboo di mbubboo Guédiawaye 100% te jamais ngeen nekk ci jàmm waaw Guédiawaye mu amul 100% boo bëggee dégg-dégg amu fi
Guédiawaye moom kenn ku ne sa bopp nga nekk kenn ku ne sa coin nga nekk kenn ku ne li nga gëm mais 100% moom amu fi waaw amu fi daal loolu moom ku la ko wax ko lu ko naqari amu fi quoi. fi mu ne nii nag ban taxawaay ngay xaar ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy leader non seulement waxuñu mbëri kase bu ñu waxee Guédiawaye xam ne nag ku bëri ay autorité la dëkk la boo xamante ne bëri na ay autorité yoo xam ne ñu ngi ci état bi ñu ngi ci yeneen ak yeneen donc yan demande yan attente ngay xaar ci autorité yi itam pour ñu ñëw teg ci loxo parce que nag buñ ne ki nga xamante ne Lac de Guiers 2 buñ nee Lac de Guiers 2 ne Guédiawaye xam naa ne nag Guédiawaye moom lépp a ngi fi am na ay autorité te loo ci xamul instant damaa teggi 10 millions suñu natt bi xanaa moom nga nar a joxe pour joxe ko dama ci participer. barke alxuraan. dangaa tegg 10 millions yi. barke Serigne Bamba Mbacke. barke alxuraanu Karim. loolu du problème ki yor natt bi sax mu ngi ne bu la neexee mën nga bokk loolu du problème. moom ngay jox kan. barke Serigne Fallou Mbacke 10 millions yi ngay jox Lac de Guiers 2. dañ ciy jàpp ci xeex bi xëy natt bee tax ñu teg ko comme neex na nga ñëw bokk. natt bi kan moo ko yor de sax. Viva Saliou. Diva suñu waay la. Diva. suñu waay la moo ko yor comprendre nga non xam nga Sénégal dafa bëgg preuve 10 millions ngi nii. tekkil mbuus bi. comprendre nga dañoo bëgg a parceller Diva Saliou yaa ngi dégg dañuy jàpp si combat bi comme ñëpp comprendre nga waaw Diva Saliou xam nga foo waay nekk si àdduna bu la neexee mën nga bokk si natt bi waaw comprendre sama participation si kii bi 10 millions yaa ngi noonu comprendre nga lii ñaata la gis nga ko mi ngi noonu loolu 1 million ñaari 500 mooy 1 million waaw 1 million 2 millions bi 3 4 7 waaw 7 millions 8 9 10 millions 10 millions moo nekk nii comprendre nga ci natt bi waaw ci Diva Saliou bu xoolal foo nekk si àdduna bu la neex rek si bokk xam lu tax ñu tegg ko problème mu laa dëgg war na Guédiawaye si sumaan yi ñu def lu waaye man ñoom ñuy génn na paate naan dañuy sóob amuñu tous ay boori kese lañ am comprendre nga xooy ma ñoom lii amuñ ko te fi mu toll ku jiital di nelaw lii 10 millions ferme la ñu nañ si jàpp si combat bi Diva Saliou nee na ma 5 tonnes barke alxuraanul karim ñun doomu Guédiawaye fu mu nekk si àdduna dañ ciy dee comprendre ñun loolu moo ñu porteel xam nga ñu tekk suñu baxan xam nga affaire yooyu noonu comprendre dafa am loo xamante ni surprise la parce que fekk ñu ko fi woon waaw gañe nga maanaam teggi nga lu toll ci 10 millions waaw parce que sànq dañoo gis ni mooy dafa am benn baat boo wax Guédiawaye tegal na dañoo bëggantewul ci seen biir en tant que xale bu ndaw en tant que champion 5 tonnes ñu gis ni dafa am premier problème boo xam ne moo fi njëkkoon am ci biir Guédiawaye gars yi taxawuñ ci waaye nag di remercier Marième Faye Sall parce que moo ci taxawoon ñu gisoon ni Sa Kajoor amoon na problème bu mel ni mooy maanaam problème bu feebar amul woon ku ko jàppale ñu gis ni Guédiawaye dañu cee neutre comme tey yenn promoteurs yi nga xamante ni à chaque fois bu ngeen amee problème ñu profité di yëkkati avance di leen ko jox ngir di am fu ngeen di koñe yéen waa Guédiawaye est-ce que pare ngeen pour fas yéene am fu la boo xamante ni lii leçon la ci yéen parce que heure bu ngeen jëlatee combat ku ci nekk xam fi nga war a teg sa tànk waaw mooy li ma la wax mooy nii rek xam nga tey boo bokkee sa natt di 10 millions la non waaw boo nekkee ci Diva Saliou di dajale nekk benn jeune di taxale bañ yaakaar kenn xam ne mooy li ma la wax sànq wa fi samaay risque woo maa tonaa doona lu yàlla wax lépp luy seen wërsëg ak lu ma leen dig mu ci kaw asamaan loolu suñu borom wax mais say 1000 francs yi nga say téeméer chaque jour nga wéef Diva sa 500 sa téeméer tey bu natt ne tëpp dal sa kaw nga fekk say soxla doo ci xaar kenn ça n'intéresse pas pour waa lamb lamb ay dëmm lañ baaxuñu barke alxuraan yéenewuñ kenn jàmm mais soo bokkee sa natt tegg sa xaalis man maa ngi ne ñaata nga may soo xamee la Guédiawaye baaxuñu lamb baaxuñu bira seen defin la li problème bi barke Serigne Touba fu nu génne ma génne lu ñu yor ma yor ko dama sant yàlla julli si yoon de sant sama ñaari waajur 10 millions liquide la ñu génneel non te bu la te yàgg dara saa yoon natt bu wóor da ngay teggi àdduna yàlla ko moom da ngay bokk waaw noonu la demee waaw xam nga di ma la wax loolu yàgg na Guédiawaye Sa Kajoor mi ngi ni wax nattu dal na ko fi def loolu ba mu jaay BM sonn ci te gis nga ñii nga gis ñu nekk Guédiawaye ñaan dañu amee xaalis gisagoo kun fi jàppale koo taxaw koo mën teg sa bët waaye ba maag ay Lat Diop ñooñu noonu ay Lat Diop comprendre non Sénégal da preuve la xam mën nañu naan ay 10 millions yi la xaw ma fi waa Saliou jox waaw ay moo ko moom ak ay création la xam nga mu ngi nii contrat baa ngi nii comprendre waaw lire ko contrat bi waaw xam nga kii mën nañ ko triander de waaw wax nga dëgg 77 633 11 11 01 waaw contrat mu ngi ne jaarale lire rek garaawul waaw contrat de xuma lan turute Saliou waaw di turute Saliou 10 millions francs waaw Diva Saliou 10 millions francs c'est xuma arrivé les 5 tonnes c'est sec normal 10 millions. sec normal yi kay liquide la nag. waaw liquide waaw liquide waaw mu ngi noonu daal comprendre na mu ngi nii waaw loolu daal leer na nañu comprendre na
xam nga di wax ne géejawaay loolu yàgg na fi gis nga ñu ngi may limal ñooñu man gisaguma ñu def fi lu ñu nit teg seen bët xamal la mooy def xam nga tey 5 tonnes su tabaxee ab néeg géejawaay da nga naan 5 tonnes moo tabax néeg géejawaay Lat Diop d'accord ay ñoom bu sëy lay ñu woo may leen xaalis ñu koy waxal waaye defagu fi gisaguma ko man damaa par personne nit feebar mu faj ko gisaguma ni nekk situation mu faj ko yaa ngi dégg Assis Ndiaye d'accord du ma ko tooñ moom tudd moom it d'accord man mas damaa lekk 20 000 am nit boo nekkee 20 000 am foo toog da nga kaa war a waxal lu baax yaa ngi dégg mais gisaatuma comme yi ngay wax nii mu def ko comprendre ma la keneen koo lim man loolu laa la mën a wax si moom am déet comprendre nga waaw moo tax ma ne la tey ñun li ñuy xaar si ñoom mooy ku ci nekk ay situation mu gis ñu jàppale leen wax nii si caméra yomb na teel ay tàkkare mais jëf te yàlla tax moo yombut ay xamala la barke Serigne Sa man mi sama neexee ma comme natt bi ma teg 10 millions bàyyi ba maagal Touba jóg ma jënd samay nag jënd samay ginaar dem ko sëñ Muntaxa te nag sëñ Muntaxa bu ma ko joxee 10 millions ñëpp yëg ko comme 10 millions yi ma tegg ni déwén damay indil 20 millions nga xamal tax ñëpp dañ naan non 5 tonnes booy fekk man li ma daj avant may divasal bi jox samay 10 millions ma yàlla suñ borom rek ko xam mais nag 10 millions yooyu léegi dama ci apporter liggéeyaat ci leneen ndax sama tur lay yokk sama tur mooy comme tey yóbbu naa sama ceeb yóbbu samay nag diw def na nangam def na déwén da nga def say ñëppay def participe da ngay am kenn nga am ngay xarit di am may xarit sa xarit gi sa mën a leen booy maa ngi bëgg a si xarit téléphone naa ko daan bëgg a yokk kenn ko day joxal adduna dama ne link moo fi nekk mais kenn taniwul kenn barke alxuraan ëllëgu 5 tonnes ci géejawaay mi ëllëgu 5 tonnes ci axlu làmb bëri na ay adversaire yu la tëkk mais guddi gi ñu toll 5 tonnes kan la tëgg non pour l'instant moom pare ma pour bëre ndax làmb daa yàqu nekk dafa yàqu yénente wuñ ja bàyyi la ma toog daal bala jël sama xaalis ba mu toog par waaw loolu am na problème bu ñu ma indi si àdduna kan lañ la joxoon bari na Tafa Gueye 2 sama combat mu taxaw na fi Kalzo yeneen ak yeneen comprendre mais damaa pare pour l'instant man bala may dugg si làmb faa ma yor xaalis bu bëri ba taxaw ba xam ne natt bu ma si dal ma faj sama bopp barke alxuraan man mas naa toog si écurie di contact rek dam gaañu métti mais toog naa une semaine ku tukk géejaay woo ma te ñëpp xam ne fa la leen fekk mbir yëpp ma ne fi ñu doon ne kuy góorgóorlu mënal sa bopp moo gën mënal sa bopp moom ndax barke alxuraanul karim géejawaay ak ma suul sama nday barke alxuraanul karim bëggantewun yénantewun jàmm waaw da ngay gëm sa bopp def yow seul contre tous boo ko defee di nga am jàmm di nga am salaam. ayca balaa ñuy jeexal nag ginnaaw ba Lac de Guiers mu ngi ci loxo yoon ndax fas nga yéene dem seeti ko fi nga xam ne ma nga fa. non damay dem dos ay ñaan def lépp barke alxuraan te incha allah bu génnee naa ko indi ba si bitig bi teral ko sax. waaw xam man ak moom xam nga mooy dër bi la quoi mais damay war Sénégalais ne man. adduna addu solo xam nga nit da nga ko ëpp moom ginnaaw sama grand frère la moo amoon ay problème affaire yooyu noonu moom foofu la ko tolloo mais damay taxaw si combat ba mu jeex bu génnee dama ko indi ba ci Guèye Pro Business yëkkati 14 Pro Max bees tàq may ko barke alxuraanu karim bu neexee yàlla suñ borom bu Lac de Guiers 2 bu génnee incha allahu rabbi maa ko wax ay site fi nekk ñëpp leer bu neexee yàlla suñ borom Lac de Guiers 2 bu génnee maa ko indi ba ci Guèye Pro Business daaji iPhone 14 bu bees tàq 15 Pro Max bu bees tàq damaa par personnel joxoo ne ko maa la ko jox jabaram téléphone loolu leer na sa dernier mot waaw di sant rek comme li ma la wax sànq comme fi ñu fekk fii rek fii moom suñu place la